boo seetloo di nga gis ni riche yi ci li ñu nekk amul benn garantie. mën nañoo xëy am million, mën nañoo xëy duñ am dara, wala ñu xëy perte lépp lu ñu amoon sax. riche yi dañoo gëm seen bopp, dañoo gëm seen ay capacité pour développer li ñu nekk. pauvre yi nag ñoom gëmuñu seen bopp, looloo tax ñuy soxla garantie. garantie la parce que ñoom bu ñu liggéeyee rek dinañ fayeeku. moo xam entreprise bi dox na wala doxul. borom entreprise bi bu affaire bi doxul moom mooy perte. waaye lu affaire di gën di doxet muy gën di gagner xaalis bu gën a bari. ci jamono boobu employé bi ci même situation bi lay nekk. loolu mooy différence bi am ci diggante fayeeku ngir sa temps ak fayeeku ngir sa résultat. doo musa nekk riche bu fekkee da ngaa yem ci di liggéey di fayeeku kese. habitude yi nga am ci ni ngay gérer sa xaalis moo ëpp solo fuuf xaalis bi ngay am. ñoo ngi ci suñ 4e vidéo ci livre bi ñuy wax les secrets d'un esprit millionnaire. ki ko bind tudd Harv Eker. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. gaa yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi. ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. 11e différence bi mooy riche yi dañuy choisir fayeeku par rapport ak résultat yi ñu def. alors que pauvre yi dañuy choisir fayeeku par rapport ak seen temps. probablement mus ngaa dégg conseil yu mel nii. demal école nga jàng am note yu baax. boo paree am liggéey bu baax, am salaire bu assuré, fondé famille, dund sa dund heure. yaakaar naa soxlawul ñu lay wax en manière générale ba xam dëgg la wala du dëgg. ku nekk mën nga koo nattal sa bopp par rapport ak sa expérience yow ak nit ñi nga xam. li ñu ci intéressé rek mooy am salaire bu assuré. am salaire bu assuré du problème bi. problème bi mooy est-ce que salaire boobu méngoo na ak sa compétence ak say bëgg-bëgg. foofu la problème bi nekk. pauvre yi dañuy préférer am salaire fixe wala ñu leen di fay nombre heures yi ñuy liggéey. parce que dañoo soxla sentir benn sécurité. sécurité wu mu wóor leen ni weer wu dee dinañ jot nangam ci xaalis. li ñu xamul nag mooy sécurité boobu dafa am prix. prix bi mooy duñu mës a nekk riche. liy posé nit ci sécurité boobu nag mooy ragal. ragal ni mënoo am xaalis bu doy boo basé woo ci sa bopp. bu ko defee li ngay wax mooy naa jàpp ci lii. parce que au moins chaque weer dinaa am lu ma mën a dundee. li làqu ci ginnaaw loolu mooy dañuy obligé di fayeeku heure yi ñuy liggéey. looloo tax ak effort yu ñu mën a def li ñu doon am rek lañuy am. riche yi ñoom dañuy préférer fayeeku ci résultat yi ñu def. ñoom en général ci seen ay entreprise bu bopp la ñuy liggéeyee. nga xam ne seen revenu day jóge ci bénéfice yi ñuy def. wala ñuy liggéey ci ay commission, ay partenariat de pourcentage. loolu la ñuy choisir au lieu ñuy choisir salaire bu rëy. boo seetloo di nga gis ni riche yi ci li ñu nekk amul benn garantie. mën nañoo xëy am million, mën nañoo xëy duñ am dara, wala ñu xëy perte lépp lu ñu amoon sax. mooy li ñuy wax ci monde finance ni nu risques yi ngay jël toll noonu la sa récompense di toll. riche yi dañoo gëm seen bopp, dañoo gëm seen ay capacité pour développer li ñu nekk. pauvre yi nag ñoom gëmuñu seen bopp, looloo tax ñuy soxla garantie. garantie la parce que ñoom bu ñu liggéeyee rek dinañ fayeeku. moo xam entreprise bi dox na wala doxul. borom entreprise bi bu affaire bi doxul moom mooy perte. waaye lu affaire di gën di doxet muy gën di gagner xaalis bu gën a bari. ci jamono boobu employé bi ci même situation bi lay nekk. loolu mooy différence bi am ci diggante fayeeku ngir sa temps ak fayeeku ngir sa résultat. pauvre yi ñoom dañuy jaay seen temps pour am xaalis. problème bi ci stratégie boobu mooy sa temps dafa limité, dafa am fu muy yem. comme sa temps dafa am fu muy yem nag xaalis bi ngay am tamit day am fu muy yem. ak loo mën a def loo jàmbaar doo am lu ëpp li nga daan am. parce que mënoo am temps bu ëpp bi nga doon am. loolu moo tax salarié yi ak lu ñu mën a def mën nañoo am situation bu tane waaye duñu nekk riche. bu fekkee da ngaa préférer fayeeku par rapport ak temps bi ngay liggéey. mooy ni yaa ngi perte opportunité yi nga am pour nekk riche. ñu bari dañoo gëm ni fayeekuwuñu salaire bi ñu mérité. waaye parewuñ sax pour liggéeyal seen bopp wala créer seen ay projet. nga xam ne li ñuy am ci ñoom lay dépendre. parewuñ pour tester seen ay valeur ci marché bi. parce que loolu dafa nekk lu ñu gëm depuis ñuy nekk xale. tey ci suñ société bu fekkee liggéeyoo liggéey bu am salaire fixe sax dañuy jàpp ni amoo liggéey. parce que loolu lañ xam. alors que nekk salarié kenn mënu cee nekk riche. borom téere bi nee na bu fekkee da ngay wut liggéey fexeel bay am pourcentage ci bénéfice yi ngay def. boo mënul am loolu fexeel noo def ba am sa liggéeyu bopp. fexeel ba am liggéey boo xam ne li ngay am day basé wu ci résultat yi ngay def. am sa liggéeyu bopp nag nekkul lu jafe wala lu rëy a rëy. comme li ñu waxoon bu fekkee am na ku créer pneu ba pare soxla woo di créer waat pneu da ngay améliorer rek. idée bi mooy mën ngaa jël ci li gars yi di def nga yokk ci say fi bopp. pour créer sa projet bopp li muy laaj mooy énergie ak effort. 12e différence bi mooy riche yi dañuy xalaat ci ñaar yépp. alors que pauvre yi dañ naan bii wala bii.
pauvre yi ñoom dañoo limiter seen àdduna seen esprit ñoom mooy mënoo am lépp peut-être dëgg la mënoo am lépp waaye mën ngaa am li nga bëgg lépp ndax dangaa bëgg carrière bu réussir wala dangaa bëgg relation bu dëgër ak sa famille ndax xaalis nga bëgg wala wér-gu-yaram nga bëgg ndax nekk riche nga bëgg wala heureux pauvre yi ñoom dañuy tànn benn bu dee riche nag ñaar yépp la ñuy jël bis ni ki tey boo war a dee choisir laajal sa bopp nan ngay def ba boole ñaar yépp pauvre yi ñoom dañoo jàpp ne dañoo war a tànn diggante alal ak yeneen mbir yi comme wér-gu-yaram mbëggeel ak yu mel noonu loolu tax ñuy wax ne lii moo ëpp solo xaalis lee moo ëpp solo xaalis riche yi ñoom dañuy fexe nuñ def ba am ñaar yépp ñu bari dañoo jël xaalis ak bonheur lëkkale leen comme si ay contraire lañ mënuñoo ànd pour ñoom dangaa war a tànn nekk riche wala nga tànn heureux encore une fois loolu esprit pauvre la riche yi ñoom liñ gëm mooy dangaa war a am ñaar yépp naka noonu bul mës a gëm ne dangaa war a nekk riche wala nga nekk ku baax nekk gi ngay nekk ku baax loolu ay jikko la jotewul dara ak li nekk ci sa poos naka noonu nekk gi ngay nekk ku am diine jotewul dara ak xaalis bi nga am bu fekkee dangaa bëgg a dund ci liberté libéré wul ci esprit boobu au lieu ngay choisir benn xoolal noo def ba am ñaar yépp deuxième différence bi mooy riche yi dañuy concentré wu ci seen valeur nette alors que pauvre yi ñoom dañuy concentré wu ci seen revenu ci suñ société yi liñ lay laaj chaque jour mooy ñaata nga am ci xaalis rarement lañ lay laaj ñaata mooy sa valeur nette mooy boo jëlee valeuru li nga am ci alal lépp ci àdduna bi moo xam xaalis la wala ay bien nga génne ci bor yi nga am yépp li ci des mooy sa valeur nette bu ñuy natt richesse du nit ki valeur nettam la ñuy xool pas revenu bi mu am riche yi dañoo comprendre différence bi am entre sa revenu ak sa valeur nette revenu nag lu am solo la waaye benn partie la ci ñeent yi former valeur nette bu njëkk bi muy revenu ñaareel bi di say économie ñetteel bi say investissement ñeenteel bi la simplification riche yi comprendre nañ ni pour ñu tabax valeur nette bu am doole faaw ñu am ñeent yooyu léegi dañuy leeral benn bu ci nekk bu njëkk bi muy revenu dafa am ñaari façon dafa am revenu gagnant am revenu hors exploitation revenu gagnant mooy xaalis bi nga am te mu jugee ci effort yi nga def comme nga liggéey ñu fay la wala nga yor entreprise di ci liggéey bu boobaa li entreprise bi génne mooy sa revenu gagnant revenu gagnant nag pour nga am ko day laaj nga investir sa temps ak nga liggéey lu am solo la nag parce que mooy tax nga mën a am yeneen ñetti éléments yi problème bi nag mooy pauvre yi ci moom rek la ñuy concentré wu loolu tax seen valeur nette day wàcc wala sax duñ am valeur nette revenu hors exploitation nag mooy xaalis bi ngay am te defoo ci benn effort deuxième bi mooy économiser denc tamit lu am solo la mën ngaa gañe xaalis bu baree bari waaye bu fekkee dencoo ci dara doo mës a nekk riche pauvre yu baree bari nag seen problème mooy dépenser lu li ñuy am di gën a bari li ñuy dépenser di gën a bari bu fekkee nag mënoo denc doo àgg ci troisième étape bi mooy investir riche yi ñoom dañuy utiliser seen temps ak seen énergie pour jàng nan la ñuy investir ak lan mooy investir en général ñoom ay investisseurs yu muus la ñuy doon bu dee pauvre yi ñoom pour ñoom investir riche yi rek ñoo ko moom loolu tax duñ ci jéem a xam dara léegi nag dañuy toog rek di gën a ñàkk quatrième bi pour tabax valeur nette mooy la simplification boobu nag ñu néew ñoo xam importance bi mu am ci tabax richesse liñ ci jublu mooy nga créer mode de vie boo xam ni xaalis bu gën a néew ngay soxla pour dund mooy sakkanal buñ ko mënee tuddee noonu wàññi say dépense ak say fere yokk li ngay denc pour mën a yokk xaalis bi ngay investir bu fekkee dangaa wékk sa heure ci luxe comme dëkk ci ay palais am ay kër yooyu passé weekend am ay 10 oto di tukki fu la neex di lekk lu la neex dëgg la loolu baax la te ñépp a ko bëgg waaye xamal ni fi nga wékk sa heure dafa kawe lool temps bu yàgg lay diire pour nga àgg ci bànneex boobu au contraire bu fekkee soxla woo luxe boobu pour heure mën ngaa àgg ci sa objectif financier ci temps bu gàtt ñeent yi nag mënul ñàkk boo bëggee richesse bu bari ñeent yi ñooy pneu yi imagineel ngay dawal oto bu am benn pneu wala ñaari pneu wala sax ñetti pneu coonaay bari rek waaye dina jafe lool nga àgg fi nga jëm riche yi nag ñoom oto bi ñuy dawal pour àgg ci richesse ñeenti pneu yu mat sëkk la am moo tax dinañ ci àgg te seen yoon mooy gën a yomb mooy gën a gaaw pauvre yi ak classe moyenne bi ñoom oto benn pneu la ñuy bëgg a dawal pour ñoom benn yoon rek moo am pour nga nekk riche mooy ngay liggéey di fayeeku xaalis bu bari comprendre li ñuy wax ni nu say revenu toll noonu la say dépense di toll am na loo xam ne dafa am ci société bi te muy lu naturel ci ñun mooy da ngay am oto boo commencé am xaalis bu gën a bari jënd oto bu gën a cher da ngay am kër gu baax
boo commencé am xaalis bu gën a bari dem wuti kër gu gën a baax da ngay am ay yére. boo commencé am xaalis bu gën a bari dem wuti yére yu gën a cher loolu mooy wane ni lu sa revenu gën di yokk say dépense di gën di yokk comme ni say revenu yokkoo. looloo tax benn revenu rek doyul pour nga tabax richesse. bu fekkee sa objectif mooy nekk millionnaire commencé di concentré wu ci nooy tabaxee sa valeur nette. bàyyil xel ci ñeenti pneu yiñ la wax. xamal ni oto du dawee benn pneu. doo musa nekk riche bu fekkee dangaa yem ci di liggéey di fayeeku kese. comme niñ ko waxee woon nag pour calculer sa valeur nette lu yomb la. da ngay jël valeuru alal ji nga am ci àdduna bi yépp moo xam ay bien la wala xaalis nga moye ci bor yi nga amee yépp li des loolu mooy sa valeur nette. concentré wul ci yokk valeur boobu sa kim kartan. bàyyil xel liñ la waxoon ni lépp looy concentré wu day yokk. 14e différence bi mooy riche yi dañoo mën a gérer seen xaalis alors que pauvre yi mënuñoo gérer seen xaalis. am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Thomas dafa defoon benn étude ci millionnaires yi nekk Amérique du Nord yépp waxtaan ak ñoom ci seen richesse. résultat bi mu génne bi mu paree mën nañ koo tënk ci benn phrase bu gàtt mooy ni riche yi dañoo mën a gérer seen xaalis. riche yi dañoo xam ni ñuy gérer seen xaalis bu dee pauvre yi ñoom mënuñoo gérer xaalis bi ñuy am. riche yi nag gënuñoo muus pauvre yi li am mooy dañoo bokkul ay habitudes financières comme li ñu waxoon ci première partie bi. habitudes yooyu mi ngi jóge ci orientation yi ñu def ci ñun bi ñuy nekk xale. moo tax bu fekkee gérer woo sa alal normal peut-être dañu laa programmer ci ñàkk a mën a gérer xaalis. xamal ni benn différence moo am diggante réussite financière ak échec financier mooy nan ngay gérer sa xaalis. ñu bari bëgguñoo jéem a gérer seen xaalis ndax ñaar yi. benn mooy dañuy wax ni day wàññi seen liberté. ñaareel bi mooy dañuy wax ni amuñu xaalis bu doy bu ñuy gérer. bu dee première bi xamal ni gérer sa xaalis du wàññi sa liberté. au contraire da koy développer. parce que da lay permettre ci nga àgg ci liberté financière. nga xam ni liggéey dootul nekk obligation ci yow. bu fekkee nag dangaa jàpp ni amoo xaalis bu doy boo war a gérer. au lieu ngay wax bu ma amee xaalis bu bari dinaa commencer di ko gérer. li nga war a wax mooy bu ma commencer di gérer sama xaalis dinaa am xaalis bu gën a bari. dangaa war a commencer ci di gérer li ngay am. bu fekkee mënoo gérer lu ndaw li ngay am. boo amee lu bari gérer ko day gën a jafe. habitude yi nga am ci ni ngay gérer sa xaalis moo ëpp solo fuuf xaalis bi ngay am. yoon bi gën a efficace pour gérer sa xaalis mooy bi ñu yàgg a digle. te mooy denc 10% ci revenu yi ngay am pour investir. somme bi ngay am léegi amul solo. li am solo mooy nga gérer somme boobu mu néew wala mu bari. borom téere bi nee na dalay conseiller nga xaaj say revenu juróom benn xaaj. 10% yi nga def ko pour investir. 10% pour say bànneexi bopp. 10% denc pour dépenses yu ñëwagul comme ay ceet ak ngénteeg yu mel noonu. 50% pour mbir yi mënul ñàkk comme fajook lekk ak naan ak yu mel noonu. 10% pour maye ak saraxe. bàyyil xel ne ñaar rek moo mën a am. benn nga contrôler sa xaalis wala sa xaalis contrôler la. pour nga contrôler sa xaalis nag faaw nga xam nan nga koy gérer. gars yi tey foofu lañuy yem ak yéen ci vidéo bi. ñu leen di fàttali suñ formation yi mi ngi disponible. muy Alibaba bi di crypto-monnaie bi. livre développement personnel yi aussi am na. pour leerlu ci yooyu yëpp mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. ñu ngi leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. boo yaakaaree ni li ñuy def am na njariñ nga partager ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ. ba samedi ak jàmm incha allah.